وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. bismillah barke borom Touba ñoo ngi nuyuwaat bu baax mu mel ni ñoo ngi fii ci màggal daayira Serigne Abibou Mbacke imam ba tey ñoo ngi taxaw ak jëwriñ Serigne Modou Ndiaye jëwriñ daayira Miftahul Muna soppe Serigne Saliou Serigne Modou Ndiaye ñoo ngi lay nuyu. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax a baax yéen waa fondation Daayira Serigne Abibou Mbacke leen jaajëfal bu baax a baax dalal bi. waaw mu mel ni tey jii dañ fee seetlu loo xam ne daanaka mosuñu kaa gis ci liggéey bi beneen daayira boo xam ne mi ngi jugee ba ñetti tableau ñëw fii pour jàpp ci liggéeyu daara Serigne Abibou Mbacke imam ngeen féete woon ci wàllum raxas beeg set setal yeeg yooyu macha allah mu nekk sëst bu rafet loolu lan moo ko waral. waaw ginnaaw bi ñu santaate yàlla julli ci yonent bi ñu ñaanal Cheikh Mountakha ba suñu borom yàggal ko mu ne daayira Miftahul Muna daayira boo xam ne ñu ngi sosu woon ci nekk Serigne Saliou Mbacke moo joxe woon tur bi ñu ngi liggéeyal ndaw yoo xam ne Serigne Saliou rek la ñu liggéeyal ñu ne sabab bi nag Serigne Cheikhouna moo jóge ñoom fee ca Daarul Minam doon fa liggéey gis liggéey bi neex ko mu bokkoon ci bokk ca biir liggéey bi nekk fa jëriñ tamit du pasteefu ren ji nag mu ne woon seen bis bi daa bëgg waa Miftahul Muna ànd ko yéen te Miftahul Muna doxinam daa bokk ci képp koo xam ne maanaam lépp ñoo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek lañ nekk soo leen woo ñu dagg seen yëpp ànd ak seen ndaw ñëw ca taxul kon loolu mooy li nga xam ne moom sababam teewaay bi tey ji ci daara ji. macha allah loolu moom rafet na jëwriñ ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci sest bi ndax loolu moom sest bu rafet la ñoo ngi leen di ñaanal yàlla nañ ko yàgg a teewee ak yéen ay année yu bëree bari ñoo ngi leen delloo njukkal daal wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax ñoom gis nañ seen yitte gis nañ yëg-yëg bi ngeen si am ndax boo xoolee daanaka ñun buñu daan añ ba pare ñoo daan nekk fee di raxas sonn bay bëgg a dee ndax togg ba pare di raxas metti na tey ji ngeen ñëw teggil leen ci coono bu rëy boobu wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di sant bu baax a baax sant boo xamante si ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yam di leen wax seen liggéey bi muy daayira Miftahul Muna fi ngeen bëgg mu àgg fa yëpp yàlla na fa àgg ci barke Serigne Saliou mi ngeen yaakaar jërëjëf jëwriñ وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان.